auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. kon bu ko defee bii passé jëloon nañ li nga xam ne mooy xuruful xijaay yi nga xam ne kenn maas ko. tey nag bu soobee yàlla ñoo fas yéene jël li nga xam ne mooy al xuruf al maftuxa mooy xaraf yi nga xam ne dañ ko maas fatxa nga xam ne arab ñeenti maska la am. maska bi si njëkk mooy al fatxatu, beneen bi moom mooy addammatu, beneen bi moom mooy al kasratu, beneen mooy as sukun. kon nag boo ko defee dañuy tàmbalee ci maska bii di al fatxatu mooy al xuruf al maftuxa mooy xaraf yi nga xam ne dañ ko maas fatxa kon ci lañ fas yéene tàmbalee tey. waaw bu ko defee téere bi ñuy sukkandikoo nag mu ngi tudd muallimul qiraa muy téere boo xam ne nag mën nga ko amee ci jaaykatu téere yi. waaw kon bismillah ñu tàmbali leçon bi. a ba ta sa ja xa qo za ra z sa sha so bo fa qa la ma na h wa ya kon mbokk yi bu ko defee kon al xuruf al maftuha ñoo nekk noonu. kon bu ñëwaatee rek incha allah dugg ci beneen maska. ginnaaw nag boo seetaane vidéo bi ba pare bul fàttee abonné bés cloche de notification bi ngir di mën a jot suñuy vidéo. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.